parc de Hann bu ñu koy wax léegi dafa am lu bari lu mu wund parce que parc de Hann ñu ngi koy créé en 1903 ki ko créé woon c'était le gouverneur Merlin donc mu ngi ko créé woon ci pour deux raisons. Premièrement c'était pour ñu en fait ñu jël ndox de l'eau potable à travers ay puits boo xoolee fii am na ñaari teen yu mag dañ ci doon jëlee ndox di ko yóbbu Gorée donc ça servait premièrement d'alimenter l'île de Gorée en matière d'eau potable. Deuxièmement c'était dafa doon permettre ñu essayer donc les plantes qui venaient d'Europe donc leur acclimatation ici en Afrique francophone occidentale parce qu'en 1903 on parlait d'Afrique francophone occidentale au lieu du Sénégal donc jamono di dox donc ba vers 1934-45 ñu mettre en place zoo bi alors tey jii parc bi mu ngi compter 5 à 6 sites le zoo qui fait 7 hectares donc où sont logés les animaux, le jardin ethno-botanique où sont logés l'ensemble des plantes donc de différents services, pépinière donc la pépinière qui est à l'origine de la création du parc. Il y a le lac nouvellement aménagé par le nouveau directeur en l'occurrence le commandant Lamine Gueye. Il y a le bois sacré donc un petit peu une représentation de la culture casamançaise donc dans le parc. Donc grosso modo voilà donc yooyu mooy ensemble sites yi nga xamante ni ñu ngi fi. Alors léegi ñu ngi ci zoo bi donc dañuy dem ñu xool yan animaux ñoo fi nekk donc bari na am na ay reptiles am na ay félins am na ay antilopes am na ay volailles donc léegi dañuy commencer par antilope yi ñu xool benn animal ba nga xamante ni pratiquement c'est l'animal le plus porté au Sénégal mais 99% des visiteurs du parc xamuñu ko et je signale au départ que 80% des visiteurs du parc viennent dans le zoo. dafa am lu ñuy wax la famille des félins félin mooy l'ensemble des carnivores mooy animaux yi nga xamante ni yàpp la ñuy lekk mammifères c'est-à-dire am 4 pattes ba pare di nàmpal à première vue doon le chat dañu xaw a niroog muus ci famille boobu am na puma tigre léopard guépard jaguar panthère lion lynx serval léegi benn bu nekk dafa am ay particularité puma premièrement mooy puma dafa am ñaari couleur am na bu ñuul am na bu beige léegi bokk na ci particularité dañ koy woowee le lion des montagnes parce que moom ni muy dëkkee en général li ci ëpp ci kaw lay dund soit ci ay montagnes wala ci ay garab moo tax ñu koy woowee le lion des montagnes. beneen bi ci ëpp solo xëy na moom mooy dafa am lu ñuy wax agressivité c'est-à-dire ci famille yu félins yi mooy animaux yi nga xamante ni jot naa leen cité léegi moom moo ci gën a soxor li Sénégalais yu bari xamul mooy puma moo gën a soxor gaynde li muy def ci ay ravages fi mu nekk mooy Amérique du Sud gaynde du ko def fii en Afrique. benn bi tamit mooy nit ñi xam ni à travers marque Puma mi nga xamante ni nit ñi moom la ñuy sol ci côté dàll ci côté maillot boo xoolee sax pratiquement équipe de football Afrique yëpp Puma moo leen sponsorisé donc mooy animal bi donc li ñuy gën a jàpp ci moom mooy agilité donc ni mu mënee tëb jóge ci benn garab dem ci beneen wala jóge ci benn montagne dem ci beneen donc agilité boobu moom lañ ci war a gën a mën a jàpp quoi. xëy na espérance de vie bi loolu pour tous les félins c'est entre bu fekkee ñu ngi en captivité c'est entre 15-20 ans bu fekkente ni ñu ngi à l'état sauvage c'est entre 7-12 ans donc au maximum 12 ans sax mooy exception bi en général donc voilà ñu jàpp ci loolu sinon kon bu ñu bëggee gis puma dëgg-dëgg nañ ñëw parc Hann quoi xool ko.